doxandéem histoire la boo xam ne dafa nekkoon diggante ñi ñuy wooyee baadoolo ak ñi ñuy wooyee buur ndax jamono moo dem ba yàq wax ñuy wooyee baykat baadoolo mook sàmmkat ak képp koo xam ne daal nekkoo ci nguur dañuy jàpp ne baadoolo nga te baadoolo jikko la baadoolo du juddu du askan melokaan la jikko la joo xam ne comme nekk ci yow say jëf day nekk jëfi baadoolo kon li ñuy wax dañ naan histoire la woon boo xam ne dafa doxoon ci diggante baykat yi ak buur ba fa nekkoon baykat yi ñu nga féete woon ci benn dëkk bu ñuy wax Gédé Masina waaye buur bi mu ngi nekkoon ci capitalu Gédé Masina fu ñuy wax Ségu Bandankoro buur bi mi ngi tuddoon ñi ne Biji Seexu waaye li gën a wér mooy Jibi Seexu baykat yi itam kañ ci gënoon a ràññi ci mbayam ci ndandéem ci ak nangoo bayam ci nekk baykatam moo di ko ñuy wax Bookar Masina du moom doo nga dëkkoon nag Gédé Masina bari woon na ay moroomam yu dëkkoon Gédé Masina waaye histoire bi daal mu ngi soqe ko ci Bookar Masina ndax dafa am noteel gu leen Jibi Seexu buur bi nekk Ségu Bandankoro notoon ñoom baykat yi di leen sonal lool coono bu nekk mu leen koy teg naqar wu nekk mu leen koy teg mettital bu nekk mu leen koy teg te loolu yëpp suñ ko waxee mën a jubluwu ci lu dul rek buur lañ ko war a xàmmee ak baadool moo taxoon mu daan sonal baykat yi di leen mettital coono bokk na ci ne ku fa masaa am doom bu góor danga koy nëbb lu dul loolu Biji Seexu su demee ba tollu fukki at ak ñett jàpp fukki at ak juróom bëgg a dëgër daf ko daal di tàppalu ba dootul nekk góor mu daal di koy dugal biir këram muy rootal jigéen ñi di doxe ay yonent noteel googu nag metti woon lool baykat yi waaye amuñ ci woon pexe boo lekk at mu jot ku bay ku ne ca baykat ya di nga jox Jibi Seexu sàqum juróom mu fees dell moo xam sa mbay nangu moo xam sa mbay gàntu nga am ko ak nga ñàkk ko foo mën a jaar di nga jox Jibi Seexu sàqum juróom nekkoon noteel gu metti yemut ca loola at mu jot dana sàkk benn bis ci at mi mboolem baykat yi bisub keroog dañuy yendu ji ci mbayam Jibi Seexu ma gone yu ndaw yi mag ñeeg màggat ñi góor ñi ak jigéen ñi boroom kër yi ànd ak seen soxna yi jigéen ñi boot seen doom yi màggat ñi sukkootoog seen dokk yi ñëw ca mbay ma danañu fa yendu di bay di buub di gor ba jant bi ne mur ndoxum naan du leen fa fekk waxuma laa ko añ te mbay ga jiwu fa nag dara dub tool li ñuy saalum saalum di wax xert na deng rek moom la woon àll bu ne yaayi te dara nekku ci buñ ko laajee na ko mbayeef gii loo koy doye mu ne sonal baadoolo yi ndax buur dafa war a dañ ko war a xàmmee ak baadoolo dañ ko war a xàmmee ak buur te coono bi leen di wanale loolu it nekkoon mbayum tool moo xam ne at mu jot du ñàkk moos ca baykat yi ñu des ca tool ba ndax ñi nga xam ne yóbbaale woon nañu jàngoro joo borom yendu ciy tool di bay ak a gor ak a buub naanut lekkul ba jant bi so ku ne xam ne ne jàngoro ji day dellu ginnaaw day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw ku dooleem jeex itam nga xam ne mag la xëy soo ba ngoon jot lekkul naanul di gor di bay di buub moom itam
ba jant bi so ku ne xam na ne kàttanam jeex na naqar woowu nag nga xam ne bàyyiwut sax jigéen ju toll ci weer da nga fa daan gis jigéen joo xam ne ñaare ca mbayam tool ma fa lay wasine ndax bu fekkee ba ñuy bay ëmb na yóbbaale te sañ ta bañ mbay mi boo agsee kenn du des gone yu ndaw yeeg liir yeeg ñëpp ay dem Jibi Seexu teg loolu naqar woowu nag baykat yi naqar woowu nag metti lool booleeg seen doom yu góor yi ku ko ci nëbbul da koy tàpp def ko jaam boole koo git nag ko fa bay ku ne danga ko jox sàqum juróom nga am ko ak nga ñàkk ko am loolu nag metti lool am benn bis ca baykat ya baykat boo xam ne toog na ci am xelam xalaat muy ku ñuy wax Bookar Maasina booba ay atam toll na ci juróom-ñaar fukki at jëm kaw nga xam ne li ëpp ci kàttanam jeex na waaye naqar woowu nag la doon sooxaale di sooxaale naqar wi ba benn bis la toog di xalaat noteel gi leen Jibi Seexu mi not njaam gii mu leen teg mettital wii mu tel leen ko ñoom ak seeni jabar ak seeni doom ak seeni wayjur te sañ ñu koo bañ lii daal metti na mu daal di xalaat ci am xelam na lii daal ku ci nar a wéy ba keroog ngay faatu nga teel a faatu sax moo koy gën daal di xëy nag benn bis jàpp ab gàttam mu di am xaram na ko fàppit rey daal di génne lu nag dugub ji jox jabaram na ko dama bëggoon nga togg reer ci rek yàpp jabar ji tàmbalee soq ka aka wal mu daal di dugg nag ci dëkk bi wax nag mbooleem nag ay moroomam yi dëkk ci dëkk bi na leen su ngoon jotee dama leen a invité reer sama kër naka la ngoon jot ñu julli timis ca jàkk ja ba noppi mag ñëpp daal di fay jiit lee nag borom kër yëpp mbooleem waa Gédé Maasina ñu ñëw na kër Bookar Maasina naka la ñu ñëw ñu génne reer yi ñu daal di reer bañ reeree ba yeggal nag mën na leen dama bëggoon na ñu dem ca jetti ja waxtaan yi jetti nag boo ko déggee moo di ca gannaaw kër ga ndax booba waxtaan wi ñuy waxtaan bëgguñu waxtaan wi senn mooy tax ñaare moo kàllaf yi buñ masaa am lu ñuy war di waxtaane ca ginnaaw kër ga la ñuy dem guddi toog fa waxtaane ko mu ne leen dama bëggoon ñu dem ca jetti ji toog waxtaan ndax ay nit buñ dëkk dañuy war di waxtaan ñu daal ne waaw waaw xamaguñu nag ñoom waxtaan wi lu mu ñu daal di jóg ànd ak Bookar Maasina ñëw ci gannaaw kër gi daal di nag fàkk kenn ku nekk fàkk xaaxaam beeg bant yi fa ngay toog ba mu set nga toog Bookar Maasina na leen dama bëggoon nu waxtaan ndax ay nit bu ñu dëkkee dañoo war di waxtaan dama bëggoon ngeen seetlu naqar wi ñu Jibi Seexu teg sun nawet jotee ñu ànd ak sun jabar yeeg sun doom yi di ko bayre xàll boo xam ne jiwu fa dara te ko demul mu rey la boole ku fi xam doom ju góor su dëgëree boo ko nëbbul su ko gisee dana ko jàpp tàpp ko def ko jaam muy rotal waa këram xaw naqar nag ma yaakaar ne juddu ci yaru ci doy na sëkk xaw naqar waaye njaam gi mu ci tegal nag xamu ci yoon ma bëggoon nu sàkk pexe mi moo di nañ leen wut ay yet ak ay jaasi ndax moom la nu mën a xam waaye ngànnaay kese xeexul fit kese xeexul dañuy boole fit ak ngànnaay li nu xam su ko defee ñu ànd dem ca capital ba Segu Bandankoro fekk fa Jibi Seexu dal ci kawam sunu reyee ñu nopp lu génne ci njaam bu ñu ko reyee ñu nopp lu génne ci njaam waaye xaw naqar yaru ci dund ci màgg ci xamu ci yoon waxuma la nag nga bëgg caa booleeg njaam naka la wax loolu nag mag ña xoolante ci seen biir kenn ku nekk xool sa moroom am ñoo xam ñu ngi geesu sax
ba xam na kuy dégg xalaat beem déet kenn moo jëkk a jóg ne ñoo ket dara jóg taxaw ne ko Bokar marché na njaam xam nattu la ku dee mu jeex nañ ko muñ daal di jël ay dàllam sol aw yoonu këram Bokar marché nag yeesu ko di ko xool ba mu sori mu ne ci am xelam ci dee waaye moom bokkatut ci ñi may jàppale keneen jóg taxaw ne ko Bokar marché na mu ne ko naam mu ne ko man de leen rek ma naqal sa wax ji moo di Jibi Cheikh dana ko dégg jóge segu Bandankoro ñëw Gédé maas na lakk dëkk bi rey nit ñi te kenn du ci mën dara ndax dafa yaakaar sa wax bi ñun ñëpp ci xànd daal di sol ay dàllam romb Bokar marché mu di ko xool ba mu dem mu dellu xalaataat lam xalaatoon ci ku jëkk ka keneen na ñokket ne ko Bokar marché na man sama wax du ci bari man de wóor na ma ne sa reer bi neex na lool waaye su ma xamoon ne lii nga may doyee soo ma invité reer sa kër du ma ñëw li ñu naqari nag moo di sa wax bii Jibi Cheikh dina ko dégg dëkk lakk dëkk bi ren ñi te kenn du ci man dara tërlal sa xalaat bii njaam nattu la ku dee mu jeex daal di sol ay dàllam romb ko Bokar marché na daal mboolem ñi nga xam ne ñoom la wooxoon wax leen xalaat bi amu ci kenn koo xam ne kii saw fit àgg na ci ànd ak moom ci li mu wax ñoom ñëpp ñu dem Bokar marché na mujj moom rek moo fa ne tucc ca ginnaaw kër ga ca jatti ja ne fa tekk ab diir xalam xalaat yaakaaram tas pexe mi mu foogoon ne bu ko defee ñu mën a dem si gu Bandankoro amu ci kenn kum àndal ñëpp ragal nañu daw nañu bañ nañu mu daal di jóge nag ca jatti ja ñëw këram daal di jël nag satala gi dem ca wanag wa tuur ndox siwu ñëw ci jàppokaay bi daal di jàpp dugg ci néeg bi jël der bi ak kurus gi ñëw lal ci digg xëtt bi tàllal der bi jël kurus gi teg ci wetam daal di kàbbar nag julli ñaar rakk daal di sëlmal tàllal ay loxoom yàlla daal ne yàlla yow aji bind ji yow laa di waxal waxatuma ak léegi ku ñu bind dama lay ñaan naqar wi nga xam ne nekk na ci man lu dem ci juróom-ñaar fukki at yu tegal ma bokk kook sama njaboot ñu may mettital di ma sonal di ñu pamte guddi ak bëccëg di nu dóor ma woon samay dëkkandoo ngir ñu war a jóg waaye ñoom ñëpp bokkuma ak ñoom xalaat ma lay ñaan nag yow yàlla nga may ma wéttal doom ju góor te nga bàyyi ko fi bàyyi ma fi nu màgg bis bu màggee ba toll ni man ba jot buntub néeg su boobaa lii ma ñaanoon sama dëkkandoo yàlla su boobaa ma mën a ànd ak sama doom ñun ñaar dong la ñuy doon nag waa ñu dem segu Bandankoro jaay Jibi Cheikh sunu bakkan suñu ko reyee génn ci njaam yàlla nañu faf rey sax nu génn ci njaam di ñaan nag ci kaw der bi di ñaan rek kàddu gu daanu mu jël geneen ba ñëpp tëri na mel na moom dong ci xëtt bi mu ngi ñaan rek di ñaan rek ba mujj yàgg nag ngëmmentu dab ko mu gëmmentu nag jayaxu fàttad nag ci der bi di nelaw ndax guddi gi yëpp dafa toogoon rek di ñaan bi muy nelaw nag ba fajar ngelawal njayaxaan li te mooy ngelawal fajar li ñoo ko yee mu daal di jóg nag tiit ci ay nelaw xool ëtt bi gisatul kenn mu daal di jóg lalli ab deram daal di dugg néegam teg fa der ba ak kurus ga dugg néeg soxna si daal di ànd ak soxna si yàlla dogal nag soxna sa fëkk ca biir ñu dem teg ci ay weer ëmb bi feeñ waa dëkk bi nag di am lu ñuy yem-yemle ñu naan waaw ñun de lii nga xam ne gis nañ ko dafa mel ni dañ ko ñimiwut a wax ñu ne soxna si Bokar maas na si dafa mel ni dafa hëmb ñu ne mu yéen xam ngeen lu ngeen di wax mas ngeen a gis jigéen joo xam ne boroom këram mi juróom-ñetti fukki at
moom ci boppam mi ngi juróom-ñaar fukki at yu tegal jigéen juróom-ñaar fukki at yu tegal fan lay xameeti doom xam ngeen da ngeen koy jaay waaye xëmbul kay kooku kon ay rab moo nekk ci biir ba waaye nag li ñuy wax biir du dellu ginnaaw biir bi di gën di fës di wéy waa dëkk ba di ko wax ba mujj yàgg nag nattab li amatu ca ñoo xam ne kay xëmb la léegi yàlla def ñu dem ba teg ca ay weer benn bis la soxna si tëdd néegam ba xaaju guddi mat wi yeeku jigéen ñi nga xam ne nag ñoo dëkk ca kër ga di ay màggat te yàgg gis koy xam doom yàgg déglu itam jigéeni wérit ñoo yëg nag won ci ndaw si ñu daal di jóge nag kenn ku nekk néegam ci guddi gi ñëw fekk ndaw si mu toll ciw mat ñu taxawu ko ba yàlla def mu xam doom muy doom ju góor ñu daal di koy raxas ba mu set ci guddi gi daal di koy lëmas tëral ko ci lal bi kenn ci nag ci ñoom daal di ñu nag fëgg Bookar Maasuna ci néegam ne ko Bookar Maasuna ñaar yoon ba ñetteel bi yoon bi Bookar Maasuna wuyu mu ne ko Bookar Maasuna góor du bari nelaw xanaa yaatala nelaw yow si jabar ji xam na doom bi ba léegi ngay nelaw Bookar Maasuna nag daal di tëbe nag ci lal bi tarax laayu ubbi nag buntu néegam daw nag diggante néegam ak néeg soxna si nga xam ne moo fi jiitu sax ki ko doon wax si liir bi naka la xag si ubbi néeg soxna si dugg ci biir seen liir bi tërali ci lal bi mu daal di koy làqarti xool ko muy doom ju góor mu fóon ko ndeyjoor fóon càmmooñ daal di koy laxasaat tëral ko ci lal bi daal di daw nag génnaat dugg néegam daal di sol nag yére yi liggéeyukaayam jël nag mbubb mi muy liggéeyee ak simbong tubay la joo xam ne li ëpp ci sunu mbokki salm mi moom la ñuy faral di sol muy tubay ju gàtt lay doon moom la ñuy wooye simbong daal di jël nag daba bi te mooy li muy gase jël peel bi daal di jël nag goj bi jël itam nag baag bi ñëw ci teen bi su jukkee paan ba mu fees te mooy bañ war mu daw sotti ko ca janj ba mu gajaf mu jël nag keesu muul gi di tàmbalee muul boole nag muul ak root ak tabax loolu la Bookar Maasuna tàmbalee ngir tabaxal ab néeg ki nga xam ne moo di doom ji soog a judd daal di tabax néeg bi ba néeg bi noppi mu daal di wut rabas ngatan te moo di lal def ci biir néeg bi defal néeg bi nag kubéer wutal ko nag lu mel ni caabi di ko tëjee ka tijji daal di nag daw nag dugg ji nag dëkk bi daal di wooyi nag ay moroomam na leen sama jabar ji xam na doom bis bi dellu si waat na dama bëgg ngeen ñëw fu ñu tudd ko waa dëkk ba ñëw daal di tudd nag doom ji mu ne leen Moodu Maasuna laa koy tudde ñu tudde ko Moodu Maasuna naka la mag ña dem mu daal jël nag liir bi ne yaayam soo ko bëggee xool ko ndax doom ju góor la bàyyi ma ko yaral bopp di nga ko gëj a gis de daal di doog moom dugg néegam jël nag xale bi tëral ko ci lal bi daal di génnaat ci biti jël nag tax bi tax mooy lu mel ni gambu dem ca géttu xar ya daal di ratt ca meew ma ñëw duggaat ci biir néeg bi nag waxtu wuy dugg da koy tëj waxtu wuy génn da koy tëj mënoo fexe ba gis dara ci biir néeg bi naka la dugg ak meew mi ci biir néeg bi daal di làqar ci nag liir bi fi mu ko tegoon di sëpp nag baaraamam ci meew mi di ko toqal ci gémmiñu liir bi di ko def ba yàgg liir bi di yooxu di jooy mu daal di génn tëjaat néeg bi ñëw ci garab gi ci digg xëtt bi fàq ci yar yu sew felet ba mu set mu duggaat ci biir néeg bi tëjaat néeg bi làqartiwaat nag liir bi di ko caw nag yar yi di wëlbati liir bi di yuuxu muy caw di wëlbati liir bi di yuuxu muy caw di wëlbati liir bi di yuuxu ba yuuxu yi metti yaa ji daal di daw nag dugg dëkk bi mag ñi nga xam ne ñoo tudd si woon liir bi ñoom la wooyi
na leen kaay leen ca kër ga baw leen fa nit ab dof ngeen fa bàyyi. liir bu juddu mën a gutaree Bocar mas na tàmbali ko cawier ñu ne ko nga ne lan mu ne ma nga fa kay ma nga ko cawier mag ña daal di wëlbatiku na nañ leen dem Bocar mas na moom du nit ñu ne ko ndof gi yàgg na ci. ñu dikk nag fekk mu tëj néeg bi ñu fëgg nag buntu néeg bi ne ko Bocar maasi na Bocar maasi na ba muy ñetti yoon Bocar maasi na wuyu ñu ne ko xubbil néeg bi Bocar maasi na xubbi néeg bi ñu dugg ci biir néeg bi ne ko waa yow Bocar maasi na dangaa dofal da sa doom ji danga ko bëggut mu ne ndax lan nit na jur doom di ko bañ ñu ne ko gën a gu judd mën a gu taree nga tàmbali ko cawier xaaloo ci jublu mu ne dama bëgg mu ñeme xubbee ko ci ba ngay ndaw soo màggee du la saf nag wéq na doom ji waaye bañu ko maa leen ko gën a bëgg man mii baayam dox leen seen soxla yi ndegam xam ngeen ko daal di xubbi waat néeg bi mag ña génn na ko nañ leen dem kii dafa dof ab dof la ñu génn lu yomb ndey ji na ko lu yàgg-yàgg bul na wooxati sa jëkkër ji mu du nit dof la kenn mësta gis liir bu juddu mën a gu taree mu tàmbali ko ca weer naan daa bëgg mu ñeme yaayam dëkkee jooy guddi ak bëccëg nag Bocar maas nay def bu toogee ba yàgg rek mu génn ci néeg bi tëjaat néeg bi ñëw ci géttu xar yi ratt ci meew mi duggaat ci biir néeg bi tëjaat néeg bi làqati na liir bi di sëpp loxoom baaraam ci meew mi di ko toqal ci gémmiñ gi xale bi meleste ko di ko def ba xale bi regg mu génnaat ci biti fàq ci yar yi duggaat ci biir néeg bi tëjaat néeg bi di caw gone gi yooxu yaayam di fëgg bunt bi mu ne ko soo xamee soxla nga doxee ko duma ko hubbi de yaayam di jooy guddeeg bëccëg Bocar maas na jàppoo noonu ci biir néeg bi ak Modou maas ci jamono yooyu nag la dajante ak Jibi Seexu jabar ja xam doom ñu woote ca Ségu Bandankoro ca capital ba ndax buri mësta xam doom ñu ne woote bi de rëy na ñu ne waaw woote bi kay rëy na nga xam ne Bocar maas na bi muy dem dafa tëj nag Modou maas na ci biir néeg bi jël ceeb ji def ci poosam daal di génn nag xànd ak waa dëkk bi dem wuy ji nag Jibi Seexu ca capital ba ñu dëkkee Jibi Seexu na leen yéen baadoolo yi maa leen woolu woon sama jabar ji xam na doom bu jigéen la dama bëgg na ngeen tabaxal ma sama kër gii étage boo xam ne juróom-ñaari taax lay doon maanaam 7e bi étage su ngeen noppee fi jàkkaarloog moom ngeen tabaxal ma fi tabax bu toll ni sama bos bii mooy nekk kër Marila gii sama jabar ji xam na doom bu jigéen la Marla laa koy tudde waaye na ngeen xam ne yéen baadoole yi Marila nag doomi buur la kenn du ko teg bët ci yéen sàkkantuma di ko denc doomi buur la te maay baayam te gétt ko ca bokk fas ca meew ma mbaa nga dëgg ci neefare ja bala fee benn baykat a yeewee ko nag delluwaat fa ngeen jóge woon te ñaari étage dañoo noppi ñu daal di songu nag étage Bocar maas na def nag bu demee ba guddi mu jógee nag ca capital ba bu ñëpp wàccee mu dikkaat nag Gédé maas na dikk nag ratt ci meewam xar mi duggaat ci biir néeg bi tëj noonu la koy nàmpale Modou maas na noonu la koy nàmpale Modou maas na jaabante nag ci tabax kër Jibi Seexu gi ak di delluwaat ba yàlla dogal tabax ba noppi ñaari étage yëpp noppi mu daal di nag xaaj ca ràbb leen man joowaan a wurus ngeen samp ko ca kaw étage ba te ngeen jël Marla sama doom ji xajal ma ko ca kaw bu tànkam laal suuf nag te lu yàgg-yàgg bu ma jooy di leen koy yànd lu mu bëgg laa koy defal daal di tànn nag fukki diri yanke ak ñaar yi dàq xalam dàq way ñu dend ak moom di ko yànd nag di ko woyal nag Gambie nag buumu buur la ñu di ko wax yeelaa léegi waaye turam dëgg original mooy Gambie yeelaa moom la ñuy woyal nag Marila nekk ca nguur googa moom nga xam ne tëdd na fa dem ba mën a wax la mu jëkk a wax mooy waa yéen sama baadoolo yi sama baay ñaata yoon la ko baadoolo yi tege bët ñu ne ko sa bàyyi borom réew mi xat mu jot benn la ko baadoolo yi tege bët mu ne man ñaari baat laay waxanteeg yéen xako ak sumbutu su nee xako rek ñu yëkkati kaas se kaañaa su xonq teg ci loxoom se kaañaa nag resen la bu ñuy nal nga xam ne naan gu foor la woon ba doon ci jamono ji benn kaas wit bi képp ñeent fukki junni mayu la ko
kaasu huile bi lu tolloo kaasu huile moom la ñuy wax kaas moom la ñuy wax sekaaña su toogee ba yàgg rek mu daal di tàllal baaraami tànk yi foq ko tàllal baaraami loxo yi foq ko daal du muy ci ginnaaw njowa nga ne caara sereti daal di tàllal loxo bi naxaku ñu yëkkati benn kaas teg ci loxo mu naan ba mu jeex mu sànni ci miir bi kaas bi toj kaas bu mu naan du ci naanaat mu ne sumbutu ñu daal di soqi téeméeri sox jiin téeméeri ndënd xalam téeméeri bu muy gàmbe yi yàlla mu ree rek na saa bàyyi moom réew mi mari laa ci noonu la yaroo moom Modou Mas naag bàyyam ci biir kër gi nag Modou Mas na léegi mag la mat na xale góor mi ngi ci kaw la bàyyam fi ko bàyyam tegoon waaye taxul na mu gën a néeg bàyyam bi benn bis nag la bàyyam xëy ubbi néeg bi di julli nag suba daal di jël nag wenn xeer bi mu ubbi néeg bi nag mu jël xeer wi gekk ko ci buntu néeg bi daal di jël nag der bi ak kurus gi ñoo dal ci hëtt bi nag daal tàllal kàbbar naka la julli ba sëlmal nag geesu ni mu ne asalaamaaleykum nag daal di xool nag buntu néegam dajanteeg Mamadou Mas na jóg nag yeewu na dëgg mu nag dëgg mu su ngeen ko déggee moo jël sa loxo conc li nga sës ko ci lal bi jël tenqali teg ko sa sablex loolu mooy dëgg mu noonu la def nag di xool nag xëtta baayam bi dajanteeg baayam bi doon xool nag buntu néeg bi seen i bët daje ñaar fukki at ak benn keroog la Modou Mas nag mas a gis xëtta baayam daal di lal der bi nag dugg ci néeg bi jël der bi teg ci daal ne Modou Mas nag mu ne ko naam bàyyi mu ne ko xam nga lu mu bëgg mu ne ko déedéet bàyyi ndax waxaguloo ma ko mu ne ko damaa bëgg nga jóg jàngi doxandéem góor bu juddoo ci kër ba xam ñaar fukki at ak benn xamul bàyyi fu muy tàng ndabal reeru su génne ci mbedd mi ku xulóog moom yaa ko tooñ génnal sama kër gi jàngi doxandéem Modou Mas na li ko bàyyi wax na daal koy ñuluk mu ne bëreet cëppeel na ci digg ruum bi daal di bëgg a jóg nag bàyyam téye ci ñaari mbagg yi di yar ko ci lal bi Modou Mas na toog ak njural nag daal dugg si nag ci bokkar Mas na mu ñëwanti nag doom ji ndax ñu ne ko génnal jàngi doxandéem ba doom nar naa dem te doom ji xam mus a génn mu ne ko nag Modou maa ngi lay xamal ne la booy jàngi doxandéem bul dem mukk dëkk bu ñuy wax Ségou Bandankoro capital ba dañu faa nekk ak buur bu soxortu xaytal bu ñuy wax Jibi Seexu foofee mu nekk di capital Ségou Bandankoro baadoola bu fa dem te wóoxul la bu sa fan ngàttee keroog mu rey la bu soo fan guddee nag mu tàpp la def la jaam nga rotal waa këram te kenn du ci man dara fanweeri xat ak juróom falo na ko nekk na ko buurub Ségou Bandankoro xat mu jot jox naa ko sàqum juróom ren lii laa ko joxagul su ma ko joxul dina ma rey baa mu tàpp ma def ma jaam te kenn du ci man dara kon booy jàng doxandéem bul dem mukk Ségou Bandankoro soo fa demee sa baay Jibi Seexu rey la Modou Mas na ko dëkk boo xam ne ku dem deekee doo fekk fay dem mu ne ko nag kon génnal sama kër gi jàngi doxandéem Modou Mas daal di cëppeelu nag keroog tànk masa laal suuf ñaar fukki xat ak benn ba mu fa tëddee dib liir bu bisab keroog naka lañ tël nag ci buntu néeg baay bi daal di sànni nag ay bëtam ci xëtt bi daal di xool xëtt bi nag seen benn xale képp mu yeew booy soog a sëlmu ji Modou Mas daal di woo xale bi nag ne ko xéey ba mu koy xéey xale bi dafa tiit ndax kàddu Modou Mas gi diis gi mu diis nopp mag sax mënu ko dikk waxuma la ak nopp xale bi dafa daanu ànd ak pot bi Modou Mas na taxaw di ko xool xale bi def cedd ba yàgg mu ximmali ko jóg taxaw Modou Mas na ko man sama néeg yaay laa lay laaj xale bi joxoñ ko néeg yaay ji di ko xool noonu yaay ji daal di xam nag baatu Modou Mas na gis nga doom ak nu mën a mel ndeyam da koy xam ñaar fukki xat ak benn keroog bu mu juddoo la ko yaay mos a dégg mos a dégg baatam lu bisab keroog waaye te ba mu ko dégg la xam ne kooku doomam jaam Modou Mas na daw wuti néeg yaay ji daw dajeeg Modou Mas na daal di koy lëng jooy yaay ji daal di jooy yu tar daal di siggi na ko Modou Mas na mu ne ko naam yaay mu ne ko ñaar fukki xat ak benn sa baay dencal nag kenn du la teg bët lan moo tax nag tey nga génn ñi la teg bët nag Modou ne ko yaay sama baay nee naa génn jàngi doxandéem yaay ji ne ko Modou sa baay soo ko toppee ko nar a gàtt fan ngay doon xanaa bala ngay jàngi doxandéem yoon wi génn ci kër gi jëm ci xàll bi nga xam ko mbaa sa doomi baay nekk ci dëkk bi sax nga xamante ko sa doomi baay Modou ne ko yaay gannaaw sama baay nee naa jàngi doxandéem baay rek ma jàngi doxandéem yaay ji ne ko xam naa ne xaw ma sa baay wax na la comme déet waaye booy jàngi doxandéem bul dem mukk dëkk Ségou Bandankoro buur bu soxorte xaytal bu ñuy wax Jibi Seexu fa nekk fanweeri xat ak juróom falu na ko nekk buurub Ségou Bandankoro xat mu jot sa baay jox na ko sàqum juróom ren la ko joxul su ko joxul dina ko rey mbaa mu def ko jaam te kenn du ca man dara kon booy jàngi doxandéem bul dem mukk Ségou Bandankoro
mboolem dëkk bi ko fi am doom ju góor su matee buntum néeg jibi seexu dana ko tàpp def ko jaam mbaa mu rey ko dañ laa nëbboon sa baay laa dencoon kon booy jàng doxandéem bul dee mukk sëggu Bandankoro soo demee sa baay jibi seexu rey la moo du ne ko yaay dëkk boo xam ne ku fa dem dee daf rek fay dem daal di daw nag romb ndey ji rek daal di sànni ay bëtam ca gannaaw kër baayam nga siin nag làkku fas yi bàyyi yeew ca gannaaw këram mu di ca xool ba gis ca fasu gàtt kawar mu du tëb nag sàkket wa daal ci ko fasu daal yeewu nag fasu di ko taxaw ko tëb baayam bi takk ba mu téeng jël nag mbooleem gàllaaj yi baayam daan rango yëpp si du tëb yabitul jóob gàngaanut ci langa ba junub ci yéen xàpp kebe dàkku daam ñetti gal ni ko gurgureen daal jël nag ca ngel xulu yi baayam daan tuur la koy sotti ko ca bopp ba jël nag tegu baayam bi jël déeli ji teg ci kaw jël teg gi teg ci dal tay ba mu jekk mu jël jaasi ñaari cat yi ràng ci ko bañ teg bi sol mbaxanam jumaa jum nag sol boti baayam yi dikk na doxe gannaaw fas wi tëbal nag fas wi wuti penc ma Mamadou Masina tëbal na fas wi tëb na buntu kër bi cëppeel na ca penc ma mu di ko dawal ba agsi ci garab gi nekk ci diggi penc mi fekk nag moroomi baayam yi waa dëkk bi ñu ngi toog ci datt yi di waxtaan ci suufu garab gi Amadou Masina daal di cëpp wàcc jël nag gog bi yeew ko ci laafi garab gi gog nag yaakaar naa warkati fas yi war na ñoo xam gog daal di waaxoog daal di bot yi nag dikk fekk mag ñi fi ñu taxaw fi ñu toog ci datt yi mooy lu mel ni bang yooyu nga xam ne bangi toogukaay lay doon nga xam ne garab nga daan jël dagg ko ci kaw dagg ko ci suuf rek taxal ko moom la tax nga dikk teg ko moo li mu demee ba léegi ba nga traversé ko remplacé loolu mooy datti foofu la fekk moromi baay mi nañu toog di waxtaan mu dikk jox leen loxo benn par benn kenn ku nekk na nga yéemu bi mu la joxee loxo ndax loxo bi dafa diis lu mu ko woyefal bu la joxee loxo dafay mel ni dalaa bës kenn ku ne xool sa morom mu ne leen damay laajte yoonu Ségu Bandankoro Ségu Bandankoro nag mooy dëkk bi ko ndey mag baayam doon aaye waaye la tax ñu doon ko aaye wax nañ ko buur bu soxor bu xaytal moo fa dëkk amaanalee buñ ko waxutoon la tax ñu koy xaaye du fa dem ndax Mamadou Masina ko fonk ndigal la waaye soxor ga nag du ko tee dem foofa aay ga du ko tee dem foofa looloo tax mu ne leen du ma fa dem dëkk boo xam ne ku fa dem dee kay dof rek a fay dem waaye ba mu dikkee nag fekk nag mag ñi ci penc mi ñuy waxtaan daf leen damay laajte yoonu Ségu Bandankoro mag ñi xoolante ba yàgg kenn ci siggi ne ko ñun duñu say morom yi bàyyi lañu Bocar Masina ñoo mooma Masina ñoo bokk mbubb mu gudd soo bëggee xam yoonu Ségu Bandankoro dëpp ngeen laaj ko sa baay Bocar Masina ñun duñu sa morom mag ñi continuer seen waxtaan Modou Masina taxaw wuy wuñ ko mu daal di daw nag ak fas fi mu ko yeewoon daal di génn nag jaasi dir yankee baayam ji roofoon ci mbar mi daal di daw nag agsi ak engagé ci mag ñi di ko fekk mel na mag fi mu toog ci dëtt bi mu daal di koy bëmëx mag mi daanu ci suuf mu jël nag tànk càmm bi teg ko ci dëndu mag mi daal di jël nag jaasi ji teg ci baat bëgg a dawal ne la yoonu Ségu Bandankoro laay laajte mag ñi jóg taxaw kenn ku nekk bokk see daal ne ko joxe leen ko ci yoonu Ségu Bandankoro lu ko may daf nuy rëy benn par benn dafa Bocar Masina bi la buñ juddoo ba léegi mosut a génn Masina gi xamul luy Masina wala leen ko yoon wi ñoo joxoñ ko na ko séenal seen nga kàdd gële ngay séen soo ko rombee daqaar ga ca topp soo rombee daqaar gi sa ndeyjoor ngay jàdd yoon woowu doo ko wàcc ba Ségu Bandankoro waaye yow sooy boo wëlbati ko dem fa sa baay mu xool la yow Ségu boo demee Ségu doo dellu si waat mu soog a tegg tànkam daal di daw nag fekk fas fi mu ko yeewoon mu jël jeex ji roofaat ci mbar mi daal di lat nag fas wi lat bu ngeen ko déggee mooy tëb cëppeelu ci gannaaw daal tëbal nag fas wi wut nag Ségu Bandankoro mag ñi jóg saaroo kenn ku nekk naan sa morom bii de kenn mësu koo gis ñu gàtte ko diw yow mbaa gaañu woo tànkam bi mu teg sa dënn bi mu ne man kay xam naa ne su ma demee ñu defal ma tooy mag ñi saaroo Modou Masina dawal nag fas wi nag wuti Ségu Bandankoro ma ngay dawal rek wuti Ségu Bandankoro ba tàkkusaan si ne mu dugg nag capital bi te mooy Ségu Bandankoro mu téye nag laa bi fasam di déglu nag dégg nag Gambiyela Marila yi muy rëkk ñu koy xalamal buum googu ñuy wax Gambiyela mu daal ne loolu de xam naa mooy buur bi ma sama baay ñoom doon wax daal di wëlbati ko nag
ñëw ci kër gi dikk fekk na kër gi Modou Masina wër na kër gi juróom-ñaari yoon gisul bunt bi ndax kër gi bàyyi Jibi Cheikh wutul Marila bunt ci kër gi. Modou Masina wër kër gi fas wi juróom-ñaari yoon gisul bunt mu daal taxaw ci ginnaaw fas wi daal di lat nag cëppeelu ci biir jàpp ci miir bi cëppeelu ci biir kër gi. bunt bu njëkk bi mu njëkk ak da koo fëgg kenn ubbi ko da koo daaji sànni def ko buntu ñaareel bi ba ca bunt ba nga xam ne fa la Marila nekk nag ba mu fëggee dafa taxaw dégg na Gambie yi ñuy xalamal Marila di ko woy mu fëgg ñi doon xalamal Marila am jikko na Marila am na ko fëgg bunt bi de kanang lay laaj Marila dafa ree ne leen man ba ma juddoog léegi fukki at ak juróom-benn sama tànk laal suuf jant bi musuma tiim sama kër baay gee sax xaw ma nu ma mel ngeen naa ma kanang lay laaj xanaa nit ki ba nga koy laaj da nga koy xam xalam leen. ñu delluwaat di xalam rek Gambie yàlla léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu tàllal baaraami tànk yi foq ko tàllal baaraami loxo yi foq du mu ci ginnaaw njoowaan ngeen a car sereti ne aku tàllal loxo bi ñu jël kaas see kañaa su xonq teg ci loxo mu naan ba mu jeex mu sànni ci miir bi kaas bi toj kaas mu naan du ci naanaat mu ne sumbutu ñu xalam téeméeri bu mi Gambie yàlla soqi téeméeri sox jiin téeméeri ndënd mu yee rek na saa bàyyi moom réew mi léegi mu toog ba yàgg mu ne waaye yéen sama jaam ngeen ne sama bàyyi ñaata la ko baadoo lay tegee bët ñu ne quoi sa bàyyi borom réew mi at mu jot benn la ko baadoo tegee bët mu ne man de kon ñaari bat laay wax ak yéen ka fa gon dellu fa gar muy Modou Masina ñu ne ko Marila ka fa gon fa gar na de mu ne kon jinne la waaye ko sa bàyyi di buur war ngaa xam nu jinne yi mel ubbil bunt bi ma xool jinne nu muy mel ñu nekkat ci bunt bi Modou Masina daw seeg dalli ba tamit ci biir saalu Marila bi di ko fekk Marila jaaxaan ci njoowaan bi mu dikk nag jël nag concam jëstandiku ci jënu njoowaan gi jox Marila ginnaaw jàkkaarloog jël yi koy xalamal di ko way ak di ko xelil kaase kañaas muy déglu na Gambie laay xalam yi ñu xalamal Marila ba yàgg rek Marila jékki-jékki ne ko waa sama càmmeñ yow na nga tudd Modou Masina wëlbatiku wul de da ko woon ginnaaw ne ko man Modou Masina laa tudd mu ne ko foo dëkk mu ne ko Masina kuy sa baay ci waa Masina yi mu ne ko Bokar Masina lu la tax a jóg mu ne ko jàng doxandéem Marila ne ko xanaa bi nga dikk fi sa baay yëgoot la Modou Masina ne ko déedéet mu ne ko bu la yëgoon doo fi dikk de Modou ne ko lu tax Marila daal di foq baarami tànk yi foq baarami loxo yi du moy ci ginnaaw njowaa ngeen cal seret yi talal loxom ndeyjoor bi ne akku ñu ko kaab sa kaña so xonq teg ca tenqali mu naan ba mu jeex mu sànni ci miir bi kaat bi toj mu ne sumbutu ñu xalam téeméeri buumi Gambie la soqi téeméeri sox jiin téeméeri ndënd mu ne ko sama càmm ngay na nga tudd mu ne ko man wax naa la Modou Masina laa tudd mu ne ko foo dëkk nga ne mu ne ko Masina mu ne ko kuy sa baay ci waa Masina mu ne ko Bokar Masina mu ne ko loo tax a jóg mu ne ko jàng doxandéem Marila ne ko xanaa bi nga dikk fi sa baay yëgul la de Modou Masina ne ko lu tax Marila ne ko bu la yëgoon doo fi dikk de mu ne ko man dikk naa fi Marila ne ko xam nga sa baay moom ñi mu fi dikk Modou ne ko man dikk naa fi Marila ne ko sa baay nga xamel sama baay saxum juróom fanweeri xat ak juróom sama baay fal na ko nekk bërëb sigu bànnankoro xat mu jot sa baay jox na ko saxum juróom ren la ko joxul su ko joxulee dana ko rey ba mu tàpp ko def ko jaam te kenn du ca mën dara Modou Masina wëlbatiku na jàkkaarloog Marila mat tuñum suuf mi gëm na càmmooy bi jël jeex ji teg ko ci baatu Marila bi di ko xool ba yàgg mu ne ko yow du ma la rey sax su ma la rey dañ naan Modou Masina rey na nit fekk jigéen laa rey man su ma xamoon ne dëkk kër gi yaa fi nekk dëkk bi dinaa fi dikk ba dem yow doo ma teg bët sa baay nag su fekk day bañ a gis baadoo la fu ma nekk tey balaa jant beso dana ma teg bët ba koo gis dong ma tax a jóge Gédé Masina di laat jaaseem rof ci mbaram daal di génnaat néeg bi laat ci miir bi cëppeelu ci biti di ko fekk fas bi mu ko yeewal mu cëppeelu ci ginnaaw fas bi daal tëbal fas bi nag wax naa la kër gi ñaari étage la bii Jibi Cheikh fi nekk bi Marila fi nekk mu tëbal nag wuti kër Jibi Cheikh ga di ko dawal nag ba xaag si daal di wàcc na fas bi daal di koy yeew fëgg nag bunt bi ñu doon xalamal Jibi Cheikh ne ko bàyyi Jibi Cheikh de xam na ko fëgg bunt bi Jibi Cheikh rey ne leen fukki fanweeri xat ak juróom ma fala ko nekk ko bërëb sigu bànnankoro kenn ñu fi ñëw te wooxuma ko ngeen naa ma nga am na ko fëgg bunt bi yéen a wax lu leen neex wala xalam leen ñu delluwaat dee xalamal Jibi Cheikh di ko way rek Modou Masina taxaw ba yàgg mu dellu fëggaat bunt bi
ñu ne ko bàyyi bi Seexu ki fa gon fa gaar na de mu ne leen kan moo ñemee ñëw si gu Bànnankoro bi te wooxuma ko ubbil bunt bi ma xool ba xam kan la ñu ne kàccil bunt bi Modou mas na daw ak dalli boo tamee ci biir saalu jibi Seexu bi dikk nag jox jali yi ak garde yi loxo ba noppi sagul bëti ko nag jox jibi Seexu loxo jibi Seexu téye ci loxo Modou mas na bi téye bu dëgër daal di si gën a xool Modou mas na ko sama doom na nga tudd mu ne ko man Modou mas na laa tudd mu ne ko foo dëkk mu féq ab loxoom na ko bàyyi jibi Seexu ma neex na maa jur waaye jurloo ma de ba nga naa ma sama doom na nga tudd mu ne ko foo dëkk mu ne ko Gédé Maasina laa dëkk mu ne ko kuy sa baay ci Gédé Maasina mu ne ko Bokar Maasina jibi Seexu ne ko xanaa bi nga dikk fii tàggoo sa baay mu ne ko lu tax mu ne ko boo ko tàggoon du la bàyyi de mu ne ko man dikk naa fi mu ne ko xam nga sa baay ñi mu fii dikk mu ne ko man dikk naa fi mu ne ko boo delloo na sa baay jibi Seexu nuyu la sa baay du ko gëm de mu ne ko lu tax mu ne ko man ñi mu fay dikk mu ne ko man dikk naa fi jibi Seexu ne ko fanweeri xat ak juróom faloon naa ko nekk ko bërëb si go Bànnankoro xat mu jot sa baay jox na ma sàqum juróom ren la ma joxul su ma ko joxul dinaa ko rey maa ma def ko jaam te kenn du ci man dara xàll bi sax ren la ci di ay garab bari na lépp yéen pëli Maasina yi na ko daaneel ren Modou Maasina jox jibi Seexu ginnaaw na ko bàyyi jibi Seexu yaa ñàkk fu la yaa ñàkk la fay bor man sama baay defatul dara ca kër ga la ko war lépp wàcc na ko léegi man la war te man du ma liggéeyal benn buur muy jëriñoo daal di wëlbatiku fekk fas fi mu ko yeewoon mu daal di ko yeewi daal di koy dawal ñëw ba ci kër Marila gi daal di wàcc ñëw fekkal Marila fi mu ko fekkoon ci njawaan gi ne ko Marila gis naa sa baay waxtaan na ma ak moom dañoon sa baay su gisee baadool dina ko rey mbaa mu def ko jaam gis naa sa baay tàggu naa ko maa ngi ñibbi Gédé Maasina ga ma jóge woon su ma ñemee na ma dab mbaa mu dab lu ma daal di wëlbatiku bëgg a dee Marila na ko Modou Maasina moo tax mu ne ko kaay sama njowaan gi nga jaaxaan ci sama jaam yi ma doon xalamal di ma woy di la xalamal di la woy ma dem wax sama baay may ma la ndax man góor gu jàmbaar yi xamu fi rek laa bëgg ci àdduna te yow jàmbaar nga xam nga fit kaay sama njowaan gi nga jaaxaan ci ma dem wax sama baay may ma la Modou Maasina daal ñëw na toog ci ñëwaan ak Marila cëpp wàcc fukki xat ak juróom benn jàpp fukki xat ak juróom ñaar kër la Marila tànk ma sa laal suuf nga xam ne tànk liir la ba mu doyee wuti kër baayam nga baayam ca gàngunaay ga la ko séenee daw gàtt nu Marila daal di koy jël leewu ko daal di koy fóon taawu ko Marila mbaa jàmm yee fukki xat ak juróom benn njawaan nga mal tegoon sa tànk musul laal suuf jant musul laa téem sama kër gi sax xamoon na ma mel xoolal suufu benn ni mu dagg sa tànk yi ba dara ci def ak sawtan topp la di gas-gas yi Marila mbaa jàmm mu ne ko bàyyi gisuma tax dara ji yaa ma ko wan mu ne ko loo tax a wàcc sa njowaan gi mu ne ko bàyyi damaa gis tey góor gu ma jëlal ma wàcc sama njowaan ga mu ne ko Marila koo kan la mu ne ko Mamadou Maasina doom yi Bokar Maasina ji dëkk ca Gédé Maasina man bàyyi kooku laa bëgg ci àdduna bàyyi bi sànni ko Marila daanu bàyyi bi daal di waggante gram manto mi dox juróom-ñaari jéego daal di taxaw wëlbati ko jàkkaarloog Marila fi mu daanu daal di koy joxañ na ko Marila yaa ma wax lu ma naqari tey yow xamuloo koo may wax ku dul Mamadou Maasina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadool kooku bu desoon ci góor yi àdduna yi ma xam ne doo xam jëkkër duma la ko may de daal di waxu dikk njowaan gi toog Marila na ñoo ket fa mu daanu woon jàkkaarloog baayam na ko bàyyi soo mayulee Mamadou Maasina ma dellu ni sama néeg jaxase suuf ak ndox sarax ndi ko ñibbi àllaaxira moo ma gënal mat jigéen xam fukki at ak juróom benn gis ki ma bëgg na la moom laa bëgg ngay dooma ko may baay bi ne ko ndokk demal xaruma ñàkk yow dong laa xamoon ci doom waaye moo gënal la may Mamadou Maasina mi nga xam ne dooma baykat la ak baadoola Marila dëgg tànk yu dëgër baayam di ko xool ba yàgg ak njul dugg ci moom daal di koy joor ne ko Marila joor soo ko déggee mooy di woo ku la sori Marila taxaw geeso ko ne ko naam baay mu ne ko soo fekkee Mamadou Maasina ca kër gi nga woowal ma ko Marila dafa dawlu des diggante ba
naka dik fekkam Modou Masina fi mu jaaxal ci njoowaan gi mu ne ko Modou Masina wëyul sama baay Modou Masina na bëri dal di wàcc daw daal di agsiwaat Jibi Cheikh na ko bàyyi Jibi Cheikh ndax yaa ma woo mu ne ko Modou Masina maa la woo Modou Masina ko wax ma li may doyee ko xiif yàkkamti naa dégg raxasu leen mu ne ko dama laa bëgg a may Marla sama doom ji ndax neen su ma la ko may dana xaru te bu xaroo bu dee may ñàkk ma bëgg la ko far may Modou Masina ree na ko bàyyi Jibi Cheikh yow mooy ma sa doom daf laa të man nag ndey ak bàyyi laa xam ñu nga ca machine bàyyil ma tàggu ji leen bu ñu nangul ma të su ma dikk nga soog ma koo may ñaañu të mën a ànd daal di waru fasam nag départ nag jógee nag sëggu bànnang ko wut si waat nag gi dee machine ba muy agsi di tàkkusaani suuf dajee nag baayam Bokar machine julli ji woon ca jàkka ja bokk ab deram nag yor kurusam doon ñibbi dafa julli ji woon tàkkusaan Modou Masina dawal ba agsi na cëpp wàcc fas wi daal di jox baayam ñaari loxo baay bi siggi xool ko muy Modou Masina na ko bàyyi sama baay Jibi Cheikh nuyu na la baay bi dafa tiit ba sa jaada gi mu yoroon dafa wadd kurus gi wadd baay bi téye bopp bi yegg suuf daal ne ko ndaxam waaye Mamadou Masina sa fan wi narata gudd Mamadou Masina niw ma la woon bul dem segu bàndankoro Modou Masina ne ko waaw baay limal la ne sama baay Jibi Cheikh nuyu na la moo tax nga tiit ba sa jaade gi wadd sa kurs gi wadd xanaa xamoo ne sama baay Jibi Cheikh nit dong la baay bi ne ñokket fi mu toogoon dem fori kurus ga forat sa jaada ba lem bokk ne ko na mu def mbaa tawatul Modou ne ko déedéet baay bi wëlbatiku di dem Modou ne ko waaw baay bi taxawaat geesu ko mu ne ko baay sama baay Jibi Cheikh dafa am doom bu jigéen bu tudd Marila baay bi ne ko dégg laa ci am doomi buur la baadoolo du ko denc baadoolo du ko teg bët daal di wëlbatikuwaat bëgg a dem Modou ne ko baay bi dellu taxawaat Modou ne ko baay sama baay Jibi Cheikh dafa am doom bu jigéen bu tudd Marila te man moom laa bëgg jabar baay bi ne ko Marila soo ko bëggee jabar fooguma nga xam jabar ci àdduna nde man maay sa baay te duma dem duma yónnee Modou ne ko baay soo ma ñaanaliwul Marila dinaa sox sama fetal gi ba mu fees ma sex ko téq ko bal yi jaar sama digg bopp ma ñibbi àllaaxira moo ma gënal mat góor xam ñaar fukki at ak benn gis ki ma bëgg na la moom laa bëgg ngay dooma ko ñaanale tey te ngay sama baay bi ne ko ndokk xarul dee ma ñàkk waaye duma la ñaanali Marila doomi Jibi Cheikh ji sa doomi bàjjen yii ci dëkk bi wala sa doomi nijaay yii ci dëkk bi wala dëkkandoo yii ci dëkk bi nga seet ci koo bëgg doom ma ñaanali la ko te nga tëral doomi Jibi Cheikh ji doomi buur kat baadool du ko denc ndax jigéen kër gu muy sëy dana fa tooñ benn yoon la fay tooñ nga dóor ko baayam dikk lakk dëkk bi rey nit ñi te kenn du ci man dara tëralal doomi Jibi Cheikh ji te nga seet keneen Modou Masina na ko baay yaa ngi mel ni ku jël pepp di ko ji ciw xeer man li ngay wax baay dégguma ko man Marila rek laa bëgg ci àdduna bàyyi rek ma sox sama fetal gi su feesee ma seex ko téq ko bal jaar sama bopp ma ñibbi àllaaxira man bëgguma kenn ku dul Marila
bàyyi rek su ma noppee xaru dee daal di commencé nag wëlbati jël fetal gi teg jël ndañ li teg ci suuf daal di tekki nag ngisa si nga xam ne moo def poutre bi jël poutre bi def ci biir solom bi jël tupp bi def ci jël bàkkate bi daaj ba mu dëgër mu jël bal yi def ci daal jël nag capsule bi teg ci simine bi baay bi geesu ko ne ko Modou Massina loo nar mu ne ko xaru dee baay bi daal dëgg tànk yu dëgg dikk téye ci fetal gi ne ko Modou Massina nanu xaru nanu waxtaan bala ngay xaru dee may ñàkk ndax yow dong laa xam ci àdduna sa yaay it yow rek laa xam ci àdduna nanu waxtaan su fekkee xam nga fit wu toll ni dem ñaani sa baay ji bi seexu jabar nga dem ñaane ko soo ko indee ci kër gi dinaa ko fat waaye man mii sa baay man xaw ma fitu dem siku bànnankoro di ñaani sa baay ji bi seexu jabar Modou Massina ree na ko bàyyi man xam naa fit wopp woowu mu ne ko soo ko xamee kay demal Modou Massina daal fay jógee nag wa mat fas wi ànd ak baayam jiit leen mu dugg ci kër gi di jël fas wi ñu yóbbu ci wudd ba yeew ko dikk fekk yaay ji fi muy mooñee ci buntu waañ wi mu ne ko yaay tàggu naa sama baay dama bëgg a ñaani sama baay ji bi seexu jabar yaay ji ne ko li ngeen doon wax lépp sama noppi ngeen ko sol Modou yaa dëgër bopp sa baay kay baay wut la ma dégg sa baay lim la wax doom ju ñaani jabar baayam na ko duma dem duma yónni nga sama baay bàyyi na ma sa baay kay baay wut la mu ne ko yaa xanaa déggoo sama baay li mu wax nee na ma su ma xamee fi wu toll ñaani sama baay ji bi seexu jabar naa dem su ma koy indee dina ko faat te man yaay xam naa fi wëpp woowu daal na ñoo ko dugg néegam summeeku dem sangu ji dellu siwaat ñoo fanaan asamaan seet mu xëy dem wut 2 kilos guróom daal di yeewi aw fasam waajal ko ba mu waaj mu jël teg gi jël nuxura gi jiital jël délai bi jiital jël teg gi teg ci dal tay teg ba mu baax mu jël jaas yi yankee baayam jël wax bañ teg bi daal jël mbaxanam jumam baay mu daan baaxoo dëppoo mu dëppoo ko taxaw buntu neeg baayam nuyoog baayam taxaw buntu neeg yaayam nuyoog yaayam ne leen maa ngi dem ñaani sama baay ji bi seexu jabar daal di war fas wi na tëbal ko laataa ñu tontu ko xalaat ak di ko yeb moo du génn pénc mi mu di ko dawal nag baax si war si gu bànnam koro daal di wàcc fas wi na ci buntu saalab jibi seexu bi dégg na xalam yi jibi seexu yi buur yaa ngi ko géwél yaa ngi koy xalamal mu daal di fëgg bunt bi jibi seexu daj i doon xalam ne ko baay jibi seexu am na ko fëgg bunt bi mën a xubbile ma xool ba xam kan la ñu ne kàccit muy Modou Massina mu dikk yëkkati 2 kilos yu gurée teg ci loxol jibi seexu ne ko baay jibi seexu sa doom ji de mari laa lay ñaan si jibi seexu fas ay loxoom di xool ba yàgg mu seen géwél bi nga xam ne moo sës ci mooy conseiller ne ko demal nga wooli ma Marila mu dikk nag fekk Marila ci saalam ni ko Marila kaay wuy sa baay Marila jóg ànd ak 2 dunguru naka la xaq si baayam ne ko Marila mu ne ko naam baay mu ne ko Modou Massina ngi nii yaa ko tax a jóg ne da laa bëgg a jabar ma lay laaj ndax bëgg nga Marila ne ko baay man Modou Massina rek laa bëgg ci àdduna bu dul Modou Massina bëgguma kenn baay bi fottu su nag jaraaf jël guro gi daal di koy xar ñu maye Marila ci biir saal bi Modou Massina ngi jonkan rek ñu xar guro gi séddale yóbbu ci biti séddale dellu siwaat ci biir séddale ba guro gi mat Marila ngi jonkan fi mu jonkan rek ba yàgg mu jóg taxaw ne ko baay ji bi seexu laaj ma li ngay laaj ci can ma jox la ko bala may dem ndax man ngoro xaw ma ci dem ak dellu siwaat te su may dem dama yóbbaale Marila kon wax ma lu ma lay jox ji bi seexu ne ko laajuma dara sa jabara ngoogu Modou Massina ne ko Marila mu ne ko naam mu ne ko tàggul sa baay tàggu waa saal bi te dem waaj Marila daal di jóg nag dugg néegam jël nag ay yéreem
ñëw tàggu baayam ñaanal ko mu tàggu nag waa saal bi Marila Jibi Seexu nguufaan ko Modou Mas na nguufaan ko teg ko ci kaw fas wi daal tëbal nag fas wi wut si waat nag Gédé Masina dëkk bu mu romb rek ñooñu fàq topp ko ñu ne lan la ñu ne Marila Modou Mas na togg na Marila ci fas wi ñu ko mos a gis ñëpp di ko séentu si dëkk bu mu romb rek ñooñu fàq topp ko mu di ko dawal nag ba xaar si nag Gédé Masina kër baayam daal dugg nag ci kër gi wàcce nag Marila génn nag basang yoon ci dëkk bi yëpp lal ko jël Marila tàcc waa dëkk bi génn si di nuyoo si Marila nga seen ñuy ko ba saatee ku nekk di xool Marila am na dañuy xool ba matuñoo ñëpp ndax di xool Marila taar bi nekk ci Marila xeesaay bi ci nekk ndax baayam dafa xees Marila xees teg ci itam yor yàpp derub liir ma Marila ndax naaj mosu koo tiim dafa xees ba weex bët yi weex tal ñu di ko xool di ko yéem waa dëkk bi yëpp ku nuyoo si toog ku ne wax ko moromam ñu di ko toogaam lu war a man ñetti waxtu Modou Mas nañ yóbbu na fas wa yeew na ko sangu na dugg na néeg ndeyam wax ak ndeyam dugg néeg baayam wax ak baayam nuyu na dëkkandoo yi nag daal dikk nag jël nag mbang su gàtt teg ci wetu nag basang yi daal ne nag yéen waa dëkk bi dama bëggoon a waxtaan ak yéen bala ngeen tasaaroo ndax xay nit su ngeen naree dëkk na ngeen di waxtaan ma leen di xamal ne leen Marila ngi nii sama jabar ji sëy si na dinaa ko ganalee nag bët bu seet naa ko rel ñetti nag ba muy weer di juróom-ñeent fukki nag loolu laa ñu doon xamal dëkk bi nag bu fi ciin tàkk maa yore dépasse yi dëkk bi ba ñetti weer yi mat ba weer yu mat man ngeen a yewee ko dëkk bi nag yewee ko coow li jàpp koo jàpp suuf ñaar ñoo seen ñu ngi taxaw ñu ngi waxtaan lu ñuy waxtaane ñu ne Mamadou Mas na dafa jëkke ak njàmbaar bëgg ma jëntal ci ragal ñu ne waaw ndax takk doomi Jibi Seexu ji di Marila warul tax mu di ko gànnalee bët bu seet mu di ko reel ñetti nag di weer di fanweeri fan ci weer wi di juróom-ñeent fukki nag ci weer wi te jigéen ñi sëy ci dëkk bi sax kenn réew leen bay bu baax moom kay bu ñeemoon gorom bi Jibi Seexu du reyal sax doom ji ginaar ñu noom ko da koo ragal Modou Mas na dégg wax ji daal di waat waa dëkk ne yéen dégg naa li ngeen wax da ngeen ne man damaa ragal sama boro Jibi Seexu moo tax may gànnale doomam ji bët bu seet ñetti nag di juróom-ñeent fukki nag ci weer wi ngeen a jigéen ñi sëy ci dëkk bi sax kenn réewul leen bay bu baax kon waru moon a reyal Marila ginaar ndegam ñeme naa Jibi Seexu man damaa def li may def xam ngeen ko waaye ndigi xamu leen ko daf di jigéen boo ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam sagaloo ko malaan mi sàngoo sax la ko laajee nga ne ko aw ma ko su ëllëgee mbedd moo ko aay da nga ko fa séen moo tax bëgg a sagal Marila teral ko su ëllëgee mbedd moo ko ne bul fa jaar su fa jaaree dinaa ko rendi ba dog suuf ñaari mètre ngeen xam ne man ragaluma Jibi Seexu baayam dëkk bi nag wente jàppat koo jàpp su ñu ne lii mu wax de bis bu ko defee musiba dina am ñu ne lu ma saa wax def na ko de moom juddoo ba léegi si ñu teg ca weer ngan nga jeex waaye da na mujj wooxaat nag bañ demee ba nga xam ne ceet ga ruus na léegi kay sëyee fi des dafa dajalewaat nag mbooleem waa dëkk ba na leen dama leen soxla woon bëggoon na waxtaan wi moo di dama leen di yëgal tey na leen jotaay bii sama baay maa dim taawam maa dim caatam waaye taxul ma woo leen Marila mii di sama soxna di doomi Jibi Seexu di gantax teg ci taxul ma woo leen sama jëmmi bopp jiitam man Modou Masina bu dëkk ci dëkk bi war a nekk ak yéen taxul ma woo leen sama ndey jee ca néeg ba moo tax ma woo leen ma di leen xamal na leen bis ni ki tey bépp liggéey bu ko waroon ci kër gi mu doon ko def wàcc nañ ko sama yaay bu mu demati ca teen ba sama yaay bu mu toggati sama yaay bu mu fóotati sama yaay bu mu baleeti sama yaay bu mu paaseeti
bépp liggéey bu waroon sama yaay daal na ngeen xam ne wàcc na ko bis ni ki tey Marilaa mii laa ko warloon Marilaa mii koy def te it ma tegaleen ci it na leen aw naqaram jeex na ab yaram damm na ku daan joxoñ benn baram na ko bank dootuma ko defal mu nekk nawle bi ñëpp dafay am ay morom am ñu doon seen morom lu weesu tey jii képp koo xam ne waxate nga sama yaay jii lu tax ak rongoñam dal wuggu bëtam ak ku munti toon su keroog gi dinaa ko rey ba dog suuf si 2 mètre loolu nag dama leen koy xamal laataam ñu cay àgg ndax ay nit bu ñu bëggee dëkk dañuy war di waxtaan kenn ku nekk mën a xamal moroom ma la muy bëgg ak la muy bañ seen yëbët saaro moo la mat saaro waaye werante wu mel ni wowoon nag amaat na lu tax ñii ngi naan kër yaayam lees fa wuti ba di ko jooyloo ñi naan xanaa koy waxanteeg yaayam ñi naan xanaa ko daan waxtaan ca kër ga ñi naan la gën a yéeme day mooy bu bëggee fexe ba Marilaa doomi Jibi Seexu ji di dem ca dàgg jàkka bojj dem ca àll bay taxani di watti mbuum ca àll ba rooti ca teen ba di buuba ka paase foofu la wax ji nekk koo xam ne judd na ba xam fukki at ak juróom benn tànk mësul laal suuf muy doomi buur jant du ko tiim naaj du ko tàng ku gis Marilaa nii mu mel ak ni yaram wi mel ni ak ni tànk yi mel suñ la nee Marilaa mi day taxani di rooti di fóoti di dem ca dàgg jaaka ñëw di bojj nga xam ne waroo koo gëm ñu ne histoire moom bu dul tey di ëllëg Modou Massina neexul ba neexul indi gim indi Marilaa la wartoon def mënoon naa am jabar te du génn Gédé Massina gii am na fi doomi bàjjen am na fi doomi nijaay doomi dëkkandoo yaa ngi fi dëkk bi kum fi gënul gënoo ko kum taxaw te na sa doom laa bëgg ñaar ñett du ko yëg ndax ñëpp a sawar ci ay mbiram ndax fullaam ak faydaam te baayam am na fulla am na ngor am na diine kon ana tax mu jógee fii ci dëkk bi Gédé Massina gépp bàyyi fi bokk yi bàyyi fi dëkkandoo yi bàyyi fi wëlër yi bàyyi fi ñëpp dem ba Ségu Bandankoro di takkul ku dul doomi buur ba xaw ba de tey xaw ba suma waaye war ngeen a xam ne Gédé Massina gi moom luy gent lay doon ndax bis ngi ci bis yi bis boobu dina mas a fenk ñu ne baayam waxoon na ko ci takk ga noonu na kon ku ne mën naa la koo ñaanali ba mu des dem jàkkaarloo Jibi Seexu naan ko sa doom ji di Marilaa laa bëggal sama doom ji di Modou Massina baay bi na ko woon doomi buur baadool du ko takk ndax jigéen kër gu muy sëy dina fa tooñ benn la fi tooñe nga dóor ko baayam dégg ko jógee nag Ségu Bandankoro ñëw lakk dëkk bi rey nit ñi te kenn du ci man dara noonu na kon bu yàgg tëral doomi Jibi Seexu ji waaye Modou daa yàgg dëgër bopp coow loolu nag di wéy waa dëkk ba di ko mbamb tund ak tund ñu naan lii musta am ak lii nu muy amee ak ñu cay dem ba yàlla dogal teg nañ juróom benn weer benn bis nag la Modou Massina xëy ci fajar nag dem ci wudd ba yeewi aw fasam taxul ko ci xëtt bi takk ba mu teeng mu daal di war nag génn nag topp ci xàll bi di doxantu def li tubaab di wax promenade